alhamdulillah ñu ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di ko dimbaliku di ko jéggalu di tuub di delluwaat ci moom di muslu ci moom ci suñuy ñaawtee fu jëf ak suñu ay bakkan nañ xam ne képp ku yàlla jubal teg la ci siraatal mustaqim yow yaay ko jub te kenn mënu laa sànk waaye képp ku yàlla bàyyee ak boppam ba nga sànku ci maandu téem kenn mënu laa gindi ñu ngi seede ne amul benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg ku dul moom allah subhanahu wa ta'ala jaamu ko doon njariñ aduna ak alaxira ñàkk koo jaamu doon perte aduna ak alaxira moom dong moo yeyoo jaamu te ñu war koo sellal te waruñu koo bokkaale kenn waruñu koo bokkaaleeg lenn ñu ngi seede ne yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la te jaamam la te xaritam la yal na yàlla sotti xéewal ak mucc ak jàmm ak barke ak yërmande ci moom ak i saxaabaam ak képp koo xam ne topp nga yoon wa ñu xàlloon ba saa taxaw mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ci jëfee ay santaaneem bàyyi moytu ay tereem mbokk yi képp kuy seetlu di nga gis ne borom bi subhanahu wa ta'ala li mu sàkk dafa bokk ci ay sunnaam yi nga xam ne daf koo dogal ci xam-xamam ak xereñam ak man-manam ak yërmandeem ci jaamam yi amul lenn lu sax ci benn anam day wuutalante guddi ak bëccëg di wuutalante saison yi parfois mu sedd parfois mu tàng loolu nag mooy sunnatullahi fil kawn loolu it dafa war a nekk njàngat ci ñi am xel borom bi day wax ci suuratu ali imran aya 19 mu ne sàkk bi borom bi subhanahu wa ta'ala sàkk asamaan ak suuf ak wuutalante bi muy wuutalante diggante guddi ak bëccëg loolu ay kéemtaan la ñeel ñi am xel ñeem ñi nga xam ne dañuy settantal ñeel ñi nga xam ne dañuy xalaat loolu nag daf leen di yóbbee ñuy sax di tudd borom bi subhanahu wa ta'ala ci anam bu nekk ci waxtu wu nekk ci melokaan bu nekk bu ñu paree ci loolu ñu saxal am yaqiin am istiqraar ci seen xol ne yàlla subhanahu wa ta'ala sàkkul asamaan ak suuf ak li nekk ci seen diggante ci caaxaan rabbana ma xalaqta hadha batila subhanak sell ñeel na la yow borom bi subhanahu wa ta'ala loolu nag dafa war a fàttali jullit bi saison yi nga xam ne dañuy wuutalante guddeeg bëccëg ni ñuy wuutalante te yooyu bu ci nekk buy ñëw day bees tàq waaye ñaar yu bees yooyu ku ñu bërëng te nga doon ku bees ci màgget ak ràpp ak faddu ngay mujj moo tax jullit bi war na di bàyyi xel jamono ji ñu toll ñu ngi dugg ci sedd amaana ñu bari ci ñun commencé nañoo tegale ñenn ñi commencé nañoo kaalaw ñenn ñi commencé nañu génnee seeni manteau waaye xanaa xalaat ne jamono jaa ngi sopp du yem ci changer say koddaay waaye war na laa fàttali leneen wax la ne période boobu jàlloon wàññi na ci sa budget wàññi na ci say fan lu baree bari te it li muy wàññi ci say fan war na laa yee ci càggante war na laa yee it nga farlu ci jaamu yàlla ndax yaa ngi gën a jege sa app mbokk yi seddaay dafa am ay atte yu bari ci wàllu sharia am ay teggin yu bari am ay sunna yu bari yoo xam ne yonent bi saa sallam daf ñu koy jàngal ñu war koo sàmmonteel war koo xam njëkk waaye ñaareel bi ñu sàmmonte ak teggin yi ak atte yi
ngir ñu mën a màng yiw yu baree bari te it ñu mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem. bokk na ci teggin yooyu mooy waxtu seddaay waxtu wu neex la ci yaram, ci nekkin, ci melokaan. kon boo amee saison bu mel noonu ci sedd, ci dal, war nga ko passé waxtu yooyu nga profitoo ci màng ci yiw yu baree bari. moo tax alxasanul basri daana wax ne est-ce que jamonoy sedd lu baax la ci jullit bu gëm yàlla, ndax guddi gi dafay gudd lool, yaramu doomu aadama li mu soxla ci nelaw daf koy jël, li mu soxla ci noflaay daf koy jël. mu ne guddi gi day gudd, bu boobaa war nga tànn ay waxtu yoo xam ne da ngay jóg di naafila guddi ngir nga mën a am tiyaaba ak yool bu baree bari. mu ne it bëccëg bi dafay gàtt te day sedd, du tàng. mu ne kon jullit bi gëm yàlla day profitoo ci guddi yu gudd yooyu di ci naafila lu baree bari, waaye di profitoo ci bëccëg yu gàtt yooyu te sedd di ci woor lu baree bari. kon bëccëg bi day gàtt nga mun a woor ay fan, guddi gi dafay gudd nga mun a nelaw ba noppalu, waaye mën cee naafila ay ràkka yu baree bari. te loolu jamonoy tàngoor doo ko man, ndax liy sonnal nit su wooree mooy tàngoor, te tàngoor wi mooy tax mu teel a mar, te bu maree dafay loof. kon jullit bi war naa tànn ay bés lu mel ni altine ci jamonoy sedd gi, yokku bonisam. te it li dox suñu diggante koor bareetul, 2 weer la ak lu teg, motatul sax 3 weer. bu boobaa mu nekkaat entraînement pour yow, ndax compétition bi nga xam ne moom nga dëgmal. ngay woor altine ak alxamis, wala ngay woor benn fan dog beneen fan. ngay farlu di woor it ayaamul biid, ndax dese nga 3 ayaamul biid, 3. kon jullit bi saison yooyu surtout jamonoy sedd dafay neex, dafay baax. kon war nga cee màng yiw yu baree bari, nga xam ne lu ëpp ci sa temps nga def ko ci jaamu yàlla. ndax 24 heures dafa bari de, waaye liñ ciy perte ci temps loo xam ne dañ koy bind ci sa registre u jëf te doo fa fekk yiw yu bari. kon baax na nga rattrapé wu ci saison yu mel nii. bokk na ci atte it mooy may nañu jullit bi permission ci jàkka yi ñu boole li nga xam ne moom mooy gée ak timis. ci ban waxtu? mooy su fekkee ne sedd bi dafa ànd ak ngelaw yu tar, walla sedd bi dafa ànd ak ay neige, walla sedd bi dafa ànd ak taw yoo xam ne yu tar la. waaye ñun suñu dëkk yi nga xam ne moom lañ dëkkee neige lu fi raar la ci seddaay, taw it lu fi raar la ci seddaay. beneen bi mooy jullit bi it war naa góorgóorlu. d'accord, sedd dafay neex lool, nga tëdd sàngoo sa mbàjj mu nugg lool, iblis ñëw ci say nopp di ko ëf, ngay gën a boqatu. war ngaa fexe nag ba mu bokk ci say objectif, mooy doo rate julli fajar ci mbooloo. waaw ñu bari ci ñun jamonoy tàngoor duñu biddanti, waaye jamonoy sedd dañuy biddanti lu baree bari. ndax da ngay yeewu, mun na am li la doon dimbali ci jaamu yàlla réveil la, mais day sone nga laalaat ko continuer boqatuwaat. bu boobaa say bonus yu bari nga perte. kon nañ ci góorgóorlu. ñaareel bi it mooy farlu ci njàpp bu mot ak bu motale. mooy ñu bari ci ñun ba léegi njàpp moom mënaguñ ko, dañ koy baakale rek. waaw surtout nag jamonoy sedd. foofu it l'islam maye na, bu seddee lool maye nañu permission
nga tàngal ndox mi nga xam ne moom ngay jàppee nga nuggal ko. bokk na ci atte yi it mayaat na la permission boo solee ay dàll yoo xam ne dafa dépassé say dojor nga masaa ko. may nañ la it soo solee ay kawas nga masaa ko. loolu it dafa am ay charte bi mooy jamono yi ngay sol kawas yi dafa fekkoon kawas yi laab wala dàll yi laab ba pare it fekkoon nga jàpp ba noppi. ci diggante bi bu sa njàpp tojee mun ngaa raxas cër yépp ba mu des tànk yi bu boobaa da ngay masaa rek. masaa bi it du ñetti yoon benn yoon rek la da ngay tooyal sa loxo rek raay ci kaw du lépp it du ci suuf ci kaw rek boo raayee benn yoon baax na. droite ngay njëkkee def noonu càmmoñ bi. waaye mbokk yi mu desaat leneen mooy yow yàlla dalaa defal ay service kenn ci ñun may ñu xéewal yu baree bari ñu am ay dëkkuwaay yu ñuy dëkkee ñu nag suñuy njaboot ñu ciy suturlu ñu am koddaay bu mot nga mën a sol tegale sa yére sol sa manteau sol sa veste wala tegale sol sa kaala nga mun a lekk am dépense quotidien ñetti repas yi nga mun a joxe sa dépense weer. loolu est-ce que aajoowul yeyoowul sant sa boroom subhanahu wa ta'ala ndax defal na la xéewal goo xam ne am na say moroom yu baree bari gënoo leen jege yàlla. tekkiwul ne yow la yàlla gën a bëgg tekkiwul ne it dangaa aay dangaa mun a planifier déedéet yàlla moo la ko baaxee. moo tax yonent bi saa sallam di wax ci xadis bi mu ne képp koo xam ne xëy nga ci sa njaboot nga am jàmm nga am wér-gi-yaram muaafan fii sir bi nga teg ci mu ne indahu quutu yawmi nga am sa dépense su bés boobu 24 heures boobu sa waa kër dañuy ndékki dañuy añ dañuy reer ba pare mu ne nga nekk ci sécurité nekk ci jàmm mu ne xamal ne xéewalu àdduna yàlla dajaleel na la ko ci 24 heures la wax de waxul weer. kon jamono yi ñuy nekk ci sedd tiim suñu boolu ceeb ana sekkeen yi wala njaween yi war ngaa xalaat xéewal bi la yàlla defal ñaata million wu doomu aadama jamono ji ñu toll kuy seetaan wala ngay déglu wala ngay topp journaux yi nga xool ñi nga xam ne dañoo nekk Gaza. ki ci gën a am chance mooy ki nga xam ne ci tànt yi la nekk amuñu dëkkuwaay amuñu koddaay amuñu lu ñu lekk service yépp dafa dagg ci ñoom suuf mooy seen lal asamaan si mooy seen mbàjj yow nga nekk sa biir njaboot yàlla xéewalee la loolu xanaa yeeyoowul moom borom boobu subhanahu wa taala moom mi la xéewalee loolu nga sant ko aha kay mu defalaat la yeneen service nga mën a fay courant taal sa chauffage bi nga am sa kër nga mën a fay facture wala nga mën a jënd crédit woyofal nga mën a fay facture ndox nga mën a fay téléphone loolu sax léegi du jar ngay dem rangi SDE wala ngay rangi Sonatel wala Senelec waaye sa biir néeg sa kaw lal nga xam ne doo génn ngelaw li di la ëf sa téléphone ngay jël nga fayee ko loolu du xéewal. allahu akbar wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha waaye néew na ci ñun ñuy istixdaar ñuy xalaat xéewal boobu bi leen yàlla jox. ñoom li ñu jotul rek la ñuy jàmbat li ñu amul rek la ñuy jàmbat te fekk ne yàlla xéewalee na le xéewal yu baree bari te fekk yëgoo ko. mbokk yi nañuy farlu kon ci jamonoy sedd du ñu yem ci loolu am nga koddaay am na koo xam ne amul lu mu sol kon tànnal ci sa yére yi nga yor ay complète yu baax waaw waxuma nag ngay def comme ni sénégalais yi di def de xool yi ci gën a ràpp yi ci gën a ñaaw yi nga xam ne min na ëtt bi la xewwi na nga ne xaaral ba waa ji ñëw ma saraxe ko déedéet. amaana sax
ci sa budget ci weeru ci sedd bi war ngaa boole ci sa budget benn somme boo xam ne da nga koy saraxe ngir yàlla, ndax am na njaboot yoo xam ne dañuy yendu toute la journée du ñu am lu ñu lekk, te sedd ki mu gën a mun a not mooy ku xiif. kon it war nañoo boole ci suñuy programme ay somme yoo xam ne dañ koy baaxee suñuy mbekk jullit yoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. yére yi it nga wut ci lu baax, lu dëgër, lu rafet, nga saraxe ko. borom bi subhanahu wa taala day wax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. du ngeen am mbaax, du ngeen am tiyaaba, du ngeen am lu rafet lu dul ngeen saraxe li ngeen bëgg. waaw bu leen saraxee desit de déedéet, na bokk ci suñuy programme, ñu sas ko suñuy bopp, lu ñuy jël loolu yàlla wërsëgal ñu, muy yére, muy denrée, muy koddaay, muy xaalis, ñu dimbali ci suñuy mbokkum jullit. mbokk yi, yàlla defal nañu xéewal yu baree bari, jaadu na ñu ciy góorgóorlu. yonent bi saa salaam day wax ci xadiis mu ne ki yàlla gën a bëgg, ki yàlla gën a bëgg te jëf yi it yi ci gën a màgg mooy ki ëpp njëriñ ci nit ñi. ki yàlla gën a bëgg mooy ki ëpp njëriñ ci nit ñi. jëf yi it yi ci gën a yi ci yàlla gën a sopp it mooy mbégte booy duggal ci sa xolu mbokkum jullit. la nga teggil ko tiis. teggi tiis nag lu yaatu la. ku am ordonnance nga jàppale ko, ku ñu dagg ndoxam walla courant nga fayal ko, ku ñu dàq doomam nga fayal ko. koo teggil tiis rek buntu bi nag lu yaatu la. mu ne walla nga teggil sa mbokkum jullit tiis, walla nga fayal ko bor, walla it nga fenqal ko, dàqal ko xiif. kon jamonoom ñëw na, nañ ci góorgóorlu farlu ci bu baax a baax. bokk na ci jaamu yàlla it yi gën a màgg mooy ñuy fexe di rafetal ci suñuy mbokkum jullit, di tabe ci ñoom. moo tax yonent bi saa sallam waxaat, da cee soññee lu baree bari ci ay xadiis yu baree bari. mu ne saaxibul maarufi la yaqa fa iza waqaa wajada muttakaa. mu ne kiy def lu baax, di def njekk, di rafetal, mu ne kooku du daanu mukk, wa yàlla du ko seetaan. te mu ne it même su fekkee ne tërëf na bay waajay àgg suuf, dina am lu ko gàttandu, walla it mu am fu mu sóonu. loolu mooy lan? mooy kiy def lu baax yàlla du ko nattu mukk nattu bu metti walla nattu bu ko jaaxal. mbokk yi, yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. yàlla nañu yàlla soññ ci def lu baax. allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil janna wan najata min an-nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والعفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.